Salut à tous. Tey maa ngi leen présenter beneen tutoriel parce que je pense que gars yu bëri dañuy am deux puces téléphone mais bon benn WhatsApp lay mën a jël benn Messenger benn Telegram benn Viber benn Imo bon j'en passe. Bon dama leen jox benn application boo xam ni ça vous permet bon ngeen dédoubler seen application yëpp ci téléphone bi Android quoi. Mën ngeen am deux WhatsApp de Viber de Messenger. Bon application bépp boo xam ne amoo ko téléphone di nga ko mën a am deux fois il suffit juste nga dem Play Store comme toujours nga bind parallèle pays multicompte moo nekk nii man dama ko installé ba pare da nga dem ci barre de recherche bi comme fii rek bind parallèle pays multicompte mu dina affiché bu affiché yi nga installé ko boo ko installé ba pare comme man installé naa ko ba pare dama ñëw rek def ouvrir nga ouvrir bon soo ouvrir da nga juste suivre instruction yi nga xam ni moom la lay jox ñu xaar tuuti voilà te nii mën nga ajouter application yi nga xam ni moom nga bëgg sa maanaam mën naa ko wax comme beneen partie téléphone bi moom lay am parce que application yi nga xam ne mu nga jot a am si téléphone moom nee na affiché yëpp man yi samay application yi moom sama téléphone la su ma neexee ma cloné ko comme maanaam Telegram mën naa ko cloné FP vidéo download bi bon Quora bi mën naa ko cloné am ko fii YouTube bi mën naa ko cloné mën naa cloné WhatsApp bi yëpp mën naa ko cloné ok fii nii ajouté ci parallèle pay day cloné yëpp ajouté ko ci interface bi voilà léegi il suffit juste ma bëgg a connecté wu ak parce que sama téléphone am na benn WhatsApp ba pare léegi il suffit soo bëgg a connecté ci beneen WhatsApp damay bës WhatsApp bi lancement de WhatsApp en cours yoo xaar tuuti may jégalu chargement bi dafa xaw a yàgg tuuti léegi bu chargé ba pare léegi lay affiché comme genre WhatsApp boo xam ne yaa ngi koy doog a installé moo lay laaj ay numéro ak yooyu nga bës accepté continuer dugal beneen numéro maanaam nekkul sa numéro bi nga xam ne moom moo nekk sa WhatsApp sa téléphone ngay dugal mais beneen numéro parce que c'est réellement le but nga am ñaari WhatsApp sa même téléphone nga am ci ñaari WhatsApp mën nga ci am ñaari Viber ñaari Messenger ñaari Facebook noo ko bëggee rek benn WhatsApp mi ngi nii kenn installé ko man sama beneen WhatsApp mi ngi nii waaw su ma ko cliqué ngeen gis mi ngi nii sama beneen WhatsApp mi ngi nii laay waaw comme mën ngeen am deux WhatsApp deux Viber deux Messenger maanaam lépp loo xam ne am ngeen ko seen téléphone normal rek mën ngeen ko am ci biir application bi mu nekk benn application bu dóor waaw ok merci beaucoup fin tutoriel bi jot na maa ngi leen wax ngeen abonné wu ci sama chaîne pour plus de vidéos tutoriels merci et à la prochaine. سبحانك ما أعظم شانك سبحانك ربي سبحانك ما